واو جونو تورو فيرو يوتي فول واو جونو تورو انا يلا ام نمو جار رسول الله خبيب داجي نكو نانك فالا ها ما ايبونس بنكو موري ني سنغال بيجي سوف واو فور ايسين 100000 ابوني انسكريبسيون واو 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 اوكي واو اوكي اور لا نك اور لا خالص خالص لي خالص بو غيسه توباب نان سول لو ترافاي باي لي موتاخ مي واخ باكا كول رين غي لانتا مالا ديف لو خامتي نيهنا سنغالاي ني ني سيفور دي ابوني ديزيم دي بارتاج سوني فيديو با وا يوتيوب غيس لولو داني ديكوري لي نغره واو باني سانت دي غرم ني خامني نيو انترنت دي جيل جيف نداخ سا نيوم ñanku né rien sa ñom sénégal bi ci souf né rien sa ñom équipe bi yépp buñ tous kon yeen lañuy délo wat cadeau bi ñu yor ta xamni yeenako mom ñu momunu ko ñen xaar nak yu bess tak yu ñëw ci la nek ni gis nga ni ma simé ko meluma ni personnage normal ki merul ni ki gis ni jaay ko jamaa ha légi nak ma bëgg nak gannaaw gis ngeen ko ni xana kon abonné warna mëna yok xam nga lan lay soxla 1 million d'abonné bala sama bié jeex top sa parti ça commence à tout à l'heure ñu ngeeg yeen ci sénégal mais ñu leen mu ngi nonu waaw am nañu ay émission yu neex yaxu lu melni ay carré lu bess mu ngi fi waaw hein ay noko dundé xéti émission yu mel nonu ak yenen sketch yu baax yu neex yo xamni donc yi ngeen di xaar ak ay série fi ci SBS Sénégal bi ci souf ñu wax né nañu continuer abonné ndax li neex li mu ngi ci kanam man mi war na ji dem émission sira انا دور نوكو دي وين دخل جاري وين دخل جاري وين